الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ci yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax ci dajewaat ak yéen ci jotaayu yàlla bi nga xam ne dañ ci laayante biir di waxtaan tuuti ci màndargaay laylatul xadri li ci boroom xam-xam yi wax suñ fa bàyyee ko waxtaan bi tey day aju ci wàllu nit ak mbokkam walla nit ak dëkkandoom walla boog julit ak moroomu julitam. laylatul xadri comme niñ la ko junjee woon démb yonent lim ñu sant mooy nañ ko làmb ci fukki fan yu mujj yi. am na yenn boroom xam-xam yu wax ne li tax yonent sant ñu loolu moo di ne weer maanaam guddi gi day toxu saxul ci benn place léeg-léeg mu ne ci guddik fukki fan ak benn guddik fukki fan ak ñett guddik fukki fan ak juróom guddik fukki fan ak juróom-ñaar. ma waxoon la démb ne la ki am xel comme yonent wax nañu ci yan fukk la nekk soo bañee mu raw la guddi gu nekk rek ci fukki fan yu mujj yi yow jàppal ne tey mooy laylatul qadri def ca la nga war a def ci jaamu yàlla. su boobaa yow am nga guddi gi xam nga ku koy ñàkk waaye yow bokkoo ci. ne nañ am na ay signe su guddi gi teewee niñ koy ràññaat léegi yeneen guddi yi. ne nañ yenn boroom xam-xam yi nee nañu day leer nañ te weer wi du feeñ ci biir guddi gi day leer nañ. ñenn ñi nee nañ biddiw yi yëpp dañuy génn kon tegtal la buy wane de asamaan su doom ay nuages parce que soo amee ay nuages doo gis biddiw yi. ñenn ñi nee nañu du sedd lool du tàng jir day yem dafa bokk ci màndarga yi. am na ñu ne yàlla ci saar bi tudd na ci laylatul xadri ñetti yoon. te soo calculer laylatul xadri 9 chiffres la soo ko multiplier par 3 mu jox la 27 ñu ne kon guddi fukki fan ak ñaar fukki fan ak juróom ñaar la kon daal ku ne wax na ay xalaatam. waaye yow pour nga bañ a daanu ci loolu fexeel rek fukki guddi yu mujj yi guddi gu ci nekk rek yow def ca la nga mën ci xeetu jaamu yàlla. am nga laylatul qadri li ci yàlla digle woon am nga ko moo gën juróom ñetti fukki at ak ñett yoo xam ne lépp da nga ko oor ay bëccëgam. tiyaabo woo suñ ko dajalee dajale tiyaabo yi lu toll noonu ci ay at nga julli ko guddi gi yëpp jàng ko alxuraan saraxe ko oor ko gaddu sab jaasi di xeex ci yoonam yàlla
suñ dajalee tiyaabu yooyu yëpp yow soo màngee guddi gi moo ëpp yool moo ëpp tiyaabu fuuf 83 jours yooyu ñu la wax te nga def ci xeetu jaamu yàlla yu rëy yi boole kook di ci aj Makka at mu jot kon bonus yàlla mën a joxe bonus loolu xam nga ne kenn mënu la wax ñaata pour pourcentage bi ñaata la pourcentage bi ngir ak bareem kon mu ngi noonu rikkuwaay bul nekk bañ ne teel a 27 rek comme niñ aajoo nga door a ne bërët su dee guddi yàlla rawoon nañ la tàmbalil tey mën naa am nga dajeek moom maa ngi xéewal bi denc muy loo xam ne diñ ci jëriñu àdduna ak alaaxira ndax tanazalul malaayikatu ruuhu fiihaa bisni rabbi min kulli amrin bàyyiwuñ dara xéewalu àdduna ak alaaxira yépp a ngi ci biir te yow ñaar yépp soxla nga ko ndax yaa ngi ci àdduna deegoo te alaaxira nga jëm kon nag fii jag fale jag loolu yaakaar naa képp kenn ku am xel bëgg na ko tey nag soo màngee yiwu laylatul qadr yi jagal na àdduna ak alaaxira mu ngoog ñu ñëw nag ci dëkkandoo walla ci mbokk ak bokk gi mun ci nekk yàlla daf ne innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna aqwaykum feneen mu ne laa xayra fi kasirin min najwaakum ila man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna naasi islaah boobu lañ soxla wa man yafal zalika ibtigaa mardatillaahi fa sawfa nutihi ajran aziman nag lu rëy la ca yàlla mu ne jullit ñi daal ay bokk lañ fexe leen yéwénal bokk gi rafetal leen ko jokk leen ko baaxal leen ko mu mel ni ak bokk bi ci gën a rëy mooy jullit ak morom ka waaye nag bokk ci deret am na bokk ci liggéeyukaay bokk dëkk bokk daayira bokk tariqa bokk lu ne waaye yàlla moom bokk diine moom la jiital su boobaa nag américain bay jullit sa mbokk la Pël Fuuta bi jullit sa mbokk la saraxole baak chinois baak séeréer ba say mbokk lañ arab baak pël ba say mbokk lañ ñëpp say mbokk lañ fekk ñu ngi seede ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñi nga bokkal deret it munoo ci dara say bokk lañ ñu baax ñu bon ñi nga bokkal dëkk it nag say bokk lañ ndax yéen a bokk dëkk ñi nga bokkal ca liggéeyukaay ba say bokk lañ bàyyi kon faslihu bayna aqwaykum su ca diine duggee nag mu gën a fës gën a rawati bokk na ci ni ñuy defaree ak bokk yonent moo ñu ko wax nee nañu wa man yu'min billahi wa yawmil aaxir falaa yu'zi jaarahu ku gëm yàlla gëm ne di nga dee bés penc nga taxaw ñu àtte la fay la say jëf na rafetal maanaam bum lor dëkkandoom feneen mu ne fal yustin ila jaarihi na rafetal jëme ci ab dëkkandoom ndax moom dafa bokk ci mbokk yi gën a jege ki ko dëkkal dafa bokk ci mbokk yi nga xam ne moo la gën a jege bul lor sa dëkkandoo ci sa làmmiñ ci sa loxo ci say jëf bal wax bal jëf lenn loo xamante ne nii dana lor
sab dëkkandoo. lii mooy li yónnante sàkku ci yow te mooy li yàlla bëgg, ndax yàlla daf ne gis nga seen déyante yi peto yi ngeen di def noonu lim bari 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 aw yiw newu ci, ndare mu nekk ci loo xam ne yàlla fa koo digle wala muy ab sarax. lu yàlla santaane ngeen petoo ci di ko waxante jàmm rek a ci ne. ab sarax nga yoot dem joxe ko te kenn du ko xam, loolu moom baax na. waaye leneen lu ñuy wéet di ko ngunum ngunum boobu ma ne la ci lu dëwut ndigalab yàlla, dëwut ab sarax, yàlla nee na yiw newu ci, baaxut, fa yàq mbokk, jowante rek lay do, jowante rek, rambaajaante rek, soslante rek, yàlla nee na aw yiw newu ci. aw maarufin bokk wala déyante ba ne neen lu baax, yow kat sa waa ji fexeel jubóog moom. sa borom kër gi sa waajur bi amoo ko dut moom, mooy sa baaykat, mooy sa yaaykat, keneen koo fi defal baax na, waaye nag na ci njëkk. gis nga sa waa ji ngay àndal, fexeel joyante ko mu génn ci taxawaay bii mu nekk, du lu koy jëriñ àdduna ak alaxira. loolu mooy aw bi maarufin wala ci lu baax. kon su dawut ci ndigalab yàlla, dawut ci sarax, ne na ci ak njëkk boog lu baax, aw islaahin wala muy loo xam ne fay yéwénal bay na naasi diggante nit ñi. parti yi juboo doon juboo, opposant yi parti pouvoir doon benn problème lañ doon réglé, kan mooy defar réew mi gañe nga na liggéey, ñu bàyyi werante bi ak sosante bi ak ŋaayante bi. ña newoon ca biti ay opposant ànd ak ñoom, fexe ba tarixa yi doon benn, ñëpp xam ne laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah mooy dëgg. te tarixa bu fi sosowut ci sunna ak farata ci alxuraan newoo ci dëgg, doo tarixa. su boobaa kii du gis ne man naq sa bandi yàlla, kii du gis ne man xaadir la, kii du gis ne man tijaan la, kii du gis ne man saasilu la, kii du gis ne man nangam la. dëkk bi xam ne ñoo bokk dëkk bi, te su jagee ñëpp la jagal. loolu mooy islaahun bayna naas, loolu la yàlla wax. waaye nag wa man yafal zalika, nee na ku def lii ñu la wax, petoo ngir lu yéwénal diggante nit ñi ak nit ñi, su boobaa lépp a ngi ci biir, nay doon nit rek. ñu bon ñi ak ñu baax ñi ñu fexe bañ juboo, ñu baax ñi baaxal ñu bon ñi, ñu dëng ñi joyante ku ca ñu njub ak ñoo jub ña. waaye na nekk nag ibtixa mardaatillaahi, nañ coy ut ngërëmal yàlla, waaye buñ ca ut nag suñ ngërëmal bopp wala keneen wala leneen lu ñuy récompenser, déedéet. laa nuridu minkum jazaan wala shukuran. aliin ba muy leele loolu la waxoon, soxlawuñ ci yéen ngeen gërëm ñu, soxlawuñ ci yéen ngeen fay ñu, yoolab yàlla lañ ci soxla ak nuñ muccee ci mbugalam yàlla. loolu mooy ibtixa mardaatillaahi, ngërëmal yàlla rek lañ cay sakku. yàlla nee na ko daw def lii fa sawfa nutiihi, danañ ko jox ajran aziman, pay bu réeréeréy, pay bu mag. xam ngeen lu rëy ci kanam yàlla loola tuuti wut de, pay bu rëy ca yàlla kenn xamut ni mu toll. fii la ñu yàlla woo, fii la ñu yàlla woo. yonent nee na isa naabakum shay'un fi salaatikum ahdastum bi tasfiqi, innama tasfiqu linnisaai, man naabu shay'un fi salaatihi falyaqul subhanallah fa innahu la yasmahu ahadan illa iltafata ya aba bakrin ma manaaka hina ashartu ilayka lam tusalli bi naas. loolu beneen yëf la. loolu beneen yëf la. yonente nee na ci beneen hadis, man dey Jibril dañut di ma dënk dëkkandoo man sax dama mujj gi dama yaakaar ne nit ki su dee ab dëkkandoom war na ko mën a donn. loolu laa mujjoon yaakaar ngir xër bi mu ci xëroon.
kon lañ rafetal dëkkaale gi muy suñ jàmm muy suñ yokkute di développement ci diine ji ak ci réew yi ak ci société bi tey jàmm lay doyit nag yàlla wax ci alxuraan ne wa in taifataani min al muminina ixtatalu fa aslihu baynahuma ñaari kuréel ci jullit ñi suñ xeexee xéwénal leen seen diggante ba leen bay noonu googa wéy baaxut ci yéen ñaari kuréel nag mun naa doon ñaari parti mun naa doon ñaari tariqa mun naa doon ñaari dëkk mun naa doon ñaari waaso mun naa doon ñaari famille waaye nag cig maandu ki tooñ nañ ko ne yaa tooñ mu jéggalu nangu ne moo tooñ ki ñu tooñ it ñu sàkku ci moom mu jéggale loolu mooy maandute gi waaye bu ca parparloo am parce que kii nangam la borom nangam la ñu jël dëgg jox ko ki néew doole islaam soxlawul loolu bil addi la wax nañ xéwénal diggante ga atte seen diggante bil qisti ci maandu ndax yàlla dafa buggu ñu maandu kon loolu lañ soxla mu ngoog yonent bi ne ci hadis boo xam ne ci Umm Kulsum lañ ko jëlee bintu Uqbatu axbarahu anna samiat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul nee na dëgg na yonent bi naan laysal kazaabu allazi yusluhu bayna naasi fa yanmi xayran aw yaqula xayran nee na ab fenkat dawut ne moom mooy xéwénal diggante nit ñi kon lañ xool ku maandu mu yéwénal diggante nit ñi waaye koo xam ne du waxkatu dëgg yonent nee na buñ tànn kooka pour muy arranger diggante nit ñi soo xamee ne histoire am na mu waxaat ne ci hadis boo xam ne ku ñu wax Qutaybatu bun Saïd moo ne Sufyaan waxtaan nag ñun jëlee ci Isaam ibnu Urwata mu jëlee ci papaam kooku jëlee ci ndey Aïsa radiyallahu taala anhu soxna la woon ci yonent bi moo ci gënoon ndaw moom rek la takk muy mineur ñi ci des yëpp ay jéeg lañu mu ne wa in imraatan xaafat min baaliha nusuusan aw iraadan qaalat huwa rajulu yara min imraatihi ma la yujibuhu kibaran aw xayruhu fa yuridu firaqaha fa taqulu amsikni wa aqsim lii ma chita qaalat fala basa isa taradaya ndaw soo xam ne wala waajoo xam ne ndaw soo xam ne dafa ragal ci jëkkëram loo xam ne dayut ko daal ci rëy wala boog xéemut ko ci rëy wala lu mel noonu mu bugg a teqale koog moom su boobaa ngir rafetal nañ jéem a fexe ñaar ñooña yéwénal diggante ba suñ ko mënut nag fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaanin ñu baante ci njekk bañ a baante dem ay tribunal kalaame wante loolu dawut njekk nañ ànd delluwaat ci njekk wala ñu tàggoo ci jàmm ak salaam loolu
mooy li nga xam ne bokk na ci li parce que léeg-léeg nga gis sëy yu tas yàq ak bokk ñàkk koo teg ci imsaakun bi maaruf aw tasirun bi ihsaan moo koy andi su dee bi mu amee ñépp jóg nañ pour defar diggante bi su téyee nag ñu tas ko ci njëkk ak teraanga ñaari famille duñ am problème waaye su ñuy jaaree ni ñuy jaar ni ñuy sulli ay mbóot kenn ku nekk wax la muy wax ak bokk mun na fa yàqoo te yàlla faslu bayna axawaykum la waxoon nañ rafetal bokk gi julit daal yonente nee nañu mooy man salimal muslimuna min lisaanihi wa yadihi mooy ki julit ñu mucc ci ayu loxoom ak ayu làmmiñam bàyyi teg ci ne waaye mooy ki jëriñ julit ñi it nag ci yiwu làmmiñam ak yiwu loxoom kon gars yi suñ muccee ci ayu làmmiñ bi nañ bénéficier sa yiwu làmmiñ suñ muccee ci sa ayu loxo nañ jëriñu ci sa yiwu loxo lim ci yokk baax na de mooy yokk na naana ci ataaya bi yàqut ko xataa sax ñi nga xam ne bokkuñ diine yàlla nee na terewuñu ñu jaxasoog ñoom kañ la ñuy tere ñu jaxasoog ñoom mooy suñ waxee ne seen diine ji ngeen di oote du fi am pare pour génnee ñu dëkk bi nañ xeex ak ñoom waaye fekk loolu amut mën nañ lekk seen ñam mun nañoo lekk suñuy ñam mën nañ demlante ci ay xew mën nañ seq ay teraanga xataa soo buggee takk sax yow ku jullit ki islaam may na la nga takk ki nga bokkalul diine mu ngoog kon bokk gi mën nañ ci joxe misaal ci jëmm ji ndax yonent moo ñu ko wax nee na jullit ak morom ka dañ war a mel ni cër niñ cër yi niñ mel ci sa jëmm ji li ko tàmbalee ci baaraamu tànk yi ba ci kawaru bopp bi ay cër la yoo xam ne ñoo bokk waa ji waaye dañ àndoo lu ñuy def ñoo koy bokk def su naqat amee jëmm ji yëpp ñoo koy yëgandoo ay jullit noonu la ñu war a mel ci seen biir kenn ku nekk ab musiba su wàccee ca ka ca des ñépp a ko war a mettitlu ci seen xol ndax tey su loxo mettee jëmm ji yëpp a koy yëg su bët méttee ñi des ci tànk yi duñ ne ndokk ñépp ay bokk mettit bi nopp noonu biir noonu bu cër yi jeex waaye kenn ci ñoom su amee bànneex it nag jëmm jépp a koy yëg waxtu woo xoolee lu la neex day mel ni jëmm jépp a ko xool pourtant loxo gisut tànk gisut mais comme seen mbokk moom mën naa gis xañaane wuñ ko gisam googa dañuy ànd rek bëggee ñoom ñëpp su biir mbaq feesee jëmm jépp ay kontaan léeg-léeg nga gis waa ji suur bu njëkk soo gisoon xale bu góor su suuree nday jóg ripp lu ci yoonu tànk moom lekkut di làmmiñ am lu mu wax te mbaq lañ ko jox jullit ñi noonu lañ war a mel kenn ci ñoom su amee diplôme su amee place su faloo su amee xam-xam su amee doom su amee loo baax ci gàttal ñépp ñoo ko war a ndokkeel félicité ko mel ni ñoo ko moom jëmu ji ne noonu la mel moo tax yonent jëmu ji la ñu jox comme exemple boo xam ne war nañ cee roy ni ñuy defaree bokk gi loolu la ñu yonent wax te ñoom nag li ngeen di gis noonu benn boroom xam-xam nettali na ko nee na essayé woon nañ ko jëmm ji essayé woon nañ ko benn bés mais doxut gars yi ñoo réunion cër yi waaye mbaq newu fi dara lu ñu am rek sol ko du gis du dox du jàpp du wax du dëgg dara mënut koo def mënta béy mënta bind mënta xalaat moom wattu wattaaral lay def ñun yëpp liñ dajale suñ ko dajale rek jox ko toog ay bu ñu ko joxati dara gars yi ne waaw bu ñu ko jox dara ñu ba ko ndekki jot ndekkiwut xëy ba ngoon jot joxuñ ko ndox
xañ jot xañut, reer jot xañut. biñ xëyee bët bugg a xool vérité, tànk bugg a dox am problème, làmmiñ bugg a wax am problème, bopp commencé miir. ñu ne la yéwén waa ji katam na fi njëriñ, moom defut dara waaye ndekete moo ñuy sarse, nañ dellu fañ nekkoon ñu jox ko. jullit ñi suñ doon yégee ni ci suñ biir ne suñ defalee Moodu Demba lañ defal, suñ defalee Faatu Yoro lañ defar, suñ defalee Astu Mati lañ defar, dëgg-dëgg dinañ dem. moo tax yonente ne nañ xool jëmm ji niñ àndoo. bàyyi wilaan jox ñu ci xisa bu rëy ne ñu waa ji bi muy dox ci kaw yoon wi dëgg ko jam, mu ne yaa dëgg jam na ma. ku wax lamiñ lamiñ kay daa ñeme yàlla rek, dëgg jamu ko di tànk lay dëgg jam, waaye lamiñ moo wax. xaat moom jël na mbir mi yenn ko, gis na ne waayam lañ jam, xol yëg na métit bi, lamiñ dal di àddu. waaye lamiñ moom wax rek la man, xol yëg rek la man, ndigg moom moo pilier wu ñëw pour ñu fekki dëgg, waaye moom sëgg rek la man. bët dem xool fa mu ne joxe na participation am, xelit ñëw ne loxo na ñëw sempi ko, ñu sempi ko, noppaluñ tànk bi. tànk noppalu la jëmm ji noppaleku. est-ce que suñ soxla yi su doon nii la mel tak dana am. union fait la force, al ittihaadu quwwa. jëmm ji nii la mel, moo tax yonente puus ñu ci jëmm ji. xoolal ma àndoo gi rek ni mu naay see, xoolal ci saasi rek noppal nañ tànk, seppi nañ dëgg teg ko fale. xelaataat nu ñuy def, dañ ko war a faji. tànk doxaat moom lañ jamoon te moom rek moo mun a déplacer dem fekki garab. xaw ma nag ban garab la, coxo bu garab ga lay do, wala ca pharmacie ba lay do, wala fu muy do, ñu faj tànk mu wér. jëmm ji normal. mais kenn ku ci nekk yi nag ci biir jëmm ji, ñun kii moom mooy noddukat bi nañ nangu ne mooy noddukat bi, nañ ko bàyyee buñ ko xaccoog moom. kii mooy élimaan ba buñ ko xaccoog moom. kii mooy chef de village waaye waajalee nañ ko dimbale buñ ko xaccoog moom. kii mooy maire nañ xam ne dogalab yàlla la, moom la fi yàlla teg, nañ ko dimbale mu jëmee commune bi kanam. kii mooy président yàllaa ko fal munuñ ci dara, nañ ko dimbale mu liggéey réew mi. kii mooy sëriñ bi nañ ko bàyyee daara ji. jëmu ji loolu lañ def. kii moo ñu ëpp xam-xam nañ nangu ne moo ñu ëpp xam-xam. kii moo ñu ëpp doole waaye nañ ko bàyyee dooleem ji. kii alalam ji yàllaa ko jox, nañ nangu ne moo ñu ëpp alal. waaye nag kenn ku ci nekk nag loolu mu yor na ko jëriñee jëmm ji. mooy nit ñooñu population bi kenn ku nekk lañ la sëdd, waaye waa ji la def ci participation ci réew mi, ci société bi, ci diine bi, ci tarixa bi, ndax réew mi jëm kanam. jëmm ji noonu lañ def di. biir moom nangul na loxo ne moom lépp lu ñuy jàpp moo koy def. moo tax weddiwul jàpp, day wax lu ko neex, jàpp dafa am. moom na féetewoo sol rek ak transformé man na ko, waaye bu mu ne kenn mënta jàpp dara, day wax lu ko neex rek, loxo mën naa jàpp. dégg nga wax ji mooy ku ne ñu nangul ko may gi ko yàlla may. jëmb ji loolu la def, biñ ko nangulee loxo rek su jàpp jotee du ñu envoyé nopp. ci jotaay bii la ñuy envoyé nopp, ndax loxo xam ne ni mënta dëgg, mooy su dëgg lu jotee rek mu jox nopp. kon lu nekk su yëgsee dañ koy jox ko moom. gis nga réew mi su meloon nii, ministère bu nekk, place bu nekk, poste bu nekk ñu jox ko moom, lépp na ñooy. te ña ci ginnaaw buñ ko fa kastal nañ xam ne kii ko moom, diina ji jag, réew mi jag, aduna jag, alaxira jag. jëmu ji loolu la def. su xool jotee bi ñu yónni nopp, bët la ñuy envoyé mooy dem, moom rek moo ko man. gars yi dañ ko gëmal nangu nañu ne loolu la, waaye su tànk waxoon ne gis amut, bët day wax lu ko neex, c'est parce que moom mënta gis. demewut noonu. loo tële am na ku ko man, loo xamut am na ku ko xam, loo amut am na ku ko am. may googu la lislaam soxla, kenn ku ci nangul ko ay mayam. lii la ko yàlla sëdd, poste bi la ko yàlla teg. waaye ngir yàlla nag buñ jël tànk nag bugg ko yóbbu ci palaasu xool. du sotti de, ministère boobu du dox. ministère u gis soo fa yóbboo tànk rek du sotti, da ngay andi problème rek. ministère u dox soo fa yóbbee bët du sotti, mënu ko. communication aussi làmmiñ moo ko man, nañ ko ko jox, nañ ko ko jox. am na leneen it
loo xam ne keneen a ko man gis nga ngóor soosu suñ ko xeebee ci kër gi wala suñ ko xeebee ci jëmm ji ngir moom fa mu nekk dafa xesaw waaye problème dina am de hôpital nga jëm de moom loolu waxtu wu génnee sobe jotee moom moo koy génnee baax na fi de mooy am na koo xam ne moom ak mbon rek lañ gis ci moom waaye am na lu muy servir ci biir dëkk bi dañ ko fi bàyyi xam nga yow weñ yeeg sax yi soo leen fa bëggeen jëlee di nga am problème mu ngi mel ni kër gi rek douche baax na fi salon su bëggoon 6 douche ne dina ci biir kër gi problème dina am de néeg bi ñuy reeree suñ fa bëggee dem douche lal bi suñ fa bëggee tuur ndox du sotti de kon douche baax na ci kër gi kon ñu bon ñoo ñu it nañ xool ñu ci kaso yi nañ xool bu nuñ leen di jagalee mu jag comme ni waa ji di rafetalee douche bi su feesee ñu wàllu ko dem tuuri su tilimee ñu raxas ba mu set nañ raxas yoo bon yi ci ñu bon ñi seen jikko yooyu bañ bàyyi saj bañ bàyyi mandi bañ bàyyi fen bañ bàyyi nangam bañ bàyyi nangam lii mooy li nga xam ne moom la yàlla soxla ci jullit ñi kon bokk gaa ngi noonu ku ko jagalul xam nga niñ ko war a jagalee ku ci nangulul sa morom xam nga ne war nga koo nangul ndax séddaloo yàlla ay séddale zalika fadlullahi yuti man yasha wala zul fadl asim bokk ci yàlla kon ñu ngi yemale foofu jataay bi di ñaan yàlla ñu fekkeewaat ko suba ci jàmm ak wér yàlla ñu yàlla defal dëgg ak topp lu ci rafet ci yàlla la lu ci dëng it ci waxin ak déggin ngeen jéggal ñu ko xam ne ku matul la tey jéem waaye nag lu rafet rek lañ ci soxla xaq qadri wa miqdaaril azim aqukum fi la Idriss Touré ala saniyu kullu amin wa antum bi xayrin